acca nii lañ leen ko waxee chaque jour nii la chaque jeudi nii la ñu koy defee seen émission bi di diine ak jaar-jaar ñu fas yéene nag faram-fàcce lépp loo xamante ne ni xew na ci société bi sëñ Habib tey dañu koy dooree ci mbirum li nga xamante ne ni moo di Miss Sénégal bi nga xam ne indi na coow jamono yi ñu nekk ni ay dañ maa violé ay am naa ci doom est-ce que tamit yéexutoon pour mu ñëw dina dañ ko violé ba mu am doom ba doom bi am 2 mois. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaare bu baax del siwaat suñu émission bi di diine ak jaar-jaar ak soxna Mbène Siste Cyril bu nice maa ngi ni toog. laaj bi am na solo. xam naa semaine passée yëpp ñu ngi si wax di si débattre plateau yi seen naa la nga def si micro trottoir am na solo lool. gis naa it seen réaction waaye ndaw sa toog daal nga talal ko micro la mu wax am na solo. xam nga soxna Mbène Miss Sénégal. ni ñu ko war a tànnee du noonu. du noonu. déedéet. d'accord. dañu waroon a wax ne. ki fi gën a rafet jikko. ki fi gën a rafet jikko. waaw. waxuma ko alxuraan la. Seydina Muhammad taggi wuñ ko si rafet xar-xaram wala rafet yaram wala nice yaram. mais si yow demee surtout xalam sunu borom maa ngi fay wax ne innaka la ala xuluqin asimin. jikko la ko sunu borom tàggee. doo fekk si alxuraan mukk sunu borom ne innaka la ala ahsana xuluqin wala ahsana suwara azimin amut. yaa gën a rafet yaram. sunu borom du ko wax. te kenn mënu ko indi si alxuraan. kon jikko la ñuy tànnee nit ki. gannaaw nag bàyyi nañ li alxuraan new nañ ko tànnee nit dem tànn nit ci yaram bu nice. moo tax rek li ñuy dal di ñu dal. Miss Sénégal est-ce que du sëñ Habib tamit yëfu nasaraan la. ah addina bi kay yëfi nasaraan moo koy contrôler. moo tax. l'islam bi moom. boo ko seetee 95 musulmans la waaye du dëgg. 95 musulmans boo si génnee naafiq yi boo ko si moyen la say des du bëri. naafiq yi nag moo rax si Miss Sénégal. waaw ndax Miss Sénégal bu demee bañ di ko du violé sax man tuddu mu ko viol. jàppewoo ko viol. déedéet lan moo tax nga ne jàppewoo ko viol. viol borom dafay day tëdd avant muy majeur loolu mooy viol. day tëdd avant muy majeur. avant muy majeur 12 ans 13 ans ba 18 ans mooy viol. mais sëñ Habib même tey dama jàpp ne nit bu amee jëkkër sax am doom. divorcé beneen góor ñëw fekk ko tëdd ak moom loolu sax loolu sax viol la. déedéet du viol tey loolu du viol. déedéet du viol. boo ñëwee tëdd ak yow koo xamante ne ni nga tëddee ak moom neexu ko loolu viol. magam jëmmu. buñ ko xasee ba tëddee. nga xam ne passé na li ma la wax noonu say at dootu demati tribunal ñu koy daan 20 ans de prison léegi noonu lañ ko yóbbu bu njëkk 10 ans la woon boo violé 10 ans de prison la. mais magam jëmm ab jeeg mosul xam góor boo ko tëddee 20 ans yeeg 10 ans yi loi bu du dol sew. mais Miss Sénégal bi mosul xam góor. ah déet mosul xam góor mais majeur na lu tax mu am doom. mu tax mu am doom tey bu ñu ko tëddee bu jógee mën na jugaale ëmb wala mu jugaale deneen. dafa ba ñu ko tëddee avant muy am 18 ans wala tëddee guñ ko wala tëddee nañ ko. waaye lii moom dafa ñëw après 18 ans te yaakaar naa am na doom ba pare mu door koo signaler kon kay jaratu ñu waxi viol. est-ce que tey parce que tey bu fekkente ne ni def la tëddee ëpp la doole. tey amoo sañ-sañu ñëw ne kii def ma violé parce que da ngay tiit tey ne diw def ma violé xam ne kooku moo la ëpp doole tey mën na la yóbbee foo xam ne day metti lool si yow wala mu yóbbee ko say mbokk. la ko yóbbu ñoom dañuy dugg si yoo xam ne xamuñu ko ndax li ñuy wax télé-réalité. ñoom loolu la ñu war di def fu ñu dem ak fu ñu ne dafa war a am caméra surveillée. mais ñëwal yow dong bu boobaa mën nañ laa drogué mën nañ laa jox sàngara nga naan. mën nañ laa tuxloo boo fa nelawee mën nañ laa saay-saayee. loola
boo sa jógee ëmb sa am sa doom ba pare door koo wax loola dootul viol man dama dàq baatu viol bi nanguwuma ko. sëñ Habib maak yow bokk foofu moom bokkuñu fi xaw nañ fi xaw a kii tuuti parce que tey jigéen la mi ak lépp lu mu mën a doon tey jigéen la bu fekkente ne nii ñi muy liggéeyandool ñoo ko dem woo foofu nga xamante ni fa la nekkoon ba leneen lu ko fa mën a fekk loolu moom viol lañu ko war a mën a woowee normalement. déedéet. mënuñu ko woowee viol mënuñu ko woowee viol. kon da nga jàpp ne moom moo nangu daal. déet nanguwul duwul ci coobareem ndax wax na ko duwul ci coobareem. du ci coobareem parce que yëgul ko. waaw kon ay sëñ Habib li mu yëgul kay. du ma d'accord ak yow foofu. déedéet. lu mu yëgul. lu mu yëgul. yëgu ko. waaw. bañ ko defee. mais na taxaw wax ko mais lu mu xaaree ba am doom door a wax. de wax naa la ko samay biir wax est-ce que amoon na fit boobu. pour taxaw wax ko. gannaaw amuloon fit bi bu mu xaar ba am doom door am fit bi. fit moom benn rek la si doomu aadama. ci doomu aadama waaw. mais xëy na tey dafa bëgg pour comme ça doomam bu màggee mën a xam kenn mooy papaay doomam. déedéet la ko sa sóob kay xanaa am na ñu bëgg a accuser ak ñoo xam ne bëgg na leen la ni ñu koy waxee taqal ndax jamono bi taqalaat dafa gaaw lool surtout affaire yu jigéen. sëñ Habib tey bu la jigéen xoolee. ak lu mu mën a doon ne la yaay sama baayu doom rek jàppal ne yow yaay baayu doomam. déedéet jigéen. mën na wax ne ko yaay baayu doom te fekk du moom. mu ne la yaay sama baayu doom. waaw te fekk na yow doo baayu doom loo ko sax laale woo si taqe woo si. accusation yi fi lañ ko fekk barki démoo Njaay kay am na fi lu mel noonu. kanc yaa ma ëmbaluma la. waaw ndax léegi dañoo bàyyi test ADN. dañ si dellu buñ ci delloo ñu xam kan moo jur doom bi. waaye comme defuñu ko nanguwuñ koo def kenn ku nekk yaa ngi daw sa responsabilité. am na si ñoo xamee ne sax ne nañu sa mbir ma lañ bokkoon sa ña leen jiite woon yóbbu leen fa. waaye ñu ngi naan bu ma si kenn tudd ndax laalewu ma ci tàqewu ma si kon keneen dem si test ADN. waaw bu ñu ko defee xam kan moo jur doom mu leer. ci lay gën a leeree. waaw. tey ñu gis ki nga xamante ne ni moo yor wàllum organisation muy jigéen moom tamit toog en public ne fii ku ñu fi violé wala ku ñu fi ëmbal yow la neex. comme kon yaak moom bu ma xoolee ci seen biir yéen ñaar yéen a bokk xalaat. waaw kuñ fi ëmbal am na si ñoo xam ne nag d'accord ma ne. seen ëmbal ñoom la neex déedéet am na si ñoo xam ne d'accord ma ne seen ëmbal ñoom la neex. d'accord ne seen ëmbal ñoom la neex d'accord ma si. am na si ñoo xam ne nag seen ëmbal ñoom la neex. ndax jigéen pour nga yegg si moom. yaakaar naa ak fa mu nekk. bu fekkee ne jànq la mësooragul mën nañu wax da nga ko forcer. waaye su fekkee xas na ba mësoor forcer amatu. mais sëñ Habib ki nga fekk moom mu tëdd di nelaw wala yow nga jox ko dara moom du yëgati xamatu fan la nekk. kon kay ak lu mu mesure tey boo eggee ci kawam loolu viol lañ ko mën a woowee. déedéet viol moom baatu viol moom d'accorduma ak ñi koy wax nañ ko dàq fële. viol moom dafay nekk at yi ma la wax ñu mën koo violer. maanaam 18 ans. 18 ans avant ngay majeur. léegi boo passé 19 ans jëm 20 ans yooyu buñ la tëddee du viol. bu boobaa loolu dafay dugg ci li ñuy tuddee ak sëy moom lañu tuddee jeeg boo demee ci téere sariyan loolu lañ jàngale ndax jigéen ji nga xam ne dafa xas bu mat jeeg du ça veut dire que ku sëy tas dellu sëy tas déedéet wala ku jaar ci sëy du noonu jeeg mooy koo xam ne nii nekk nga muskalaf bu boobaa buñ lay ñaan ci sax dañu lay tàggu ba pare mais duñ tàggu say kilifa mais jànq balaa nga koo ñaan ci ay waajuram dañ siy d'accord moom mu door a d'accord. jànq balaa ñu koo ñaan si ci ay waajuram la ñu ay waajuram dañuy d'accord. d'accord jànq mooy ku xamul dara duwul ne moom moo mën a may boppam. jànq mooy ku xamul dara. mooy ku xamul dara. ku xamul dara léegi bu ñu la violé. bu ñu la violé ku xamul dara. waaw bu ñu la violé ko viol la. sëñ Habib ku xamul dara léegi yow wax nga fi ku xamul dara 18 ans. ba 19 ans. léegi bu eggee 20 ans ba 22 ans yooyu. moom même bu fekkee xamoo dara sax yow nee nga bu ñu la tëddee loolu di viol. déedéet du viol loolu kay ku ma ko mën a dindil mën nañu def plateau. maag yow nga indil ma ay argument yu leer ma indil la ay argument yu wóor. léegi faram-fàcceel rek yow li tax nga ne loolu du viol. li ma leen mën a wax daal mooy nit ki wala jigéen ji su xasee ba majeur buñ ko tëddee nekkatul viol loolu laa wax. avant muy majeur lañ koy tëddee mu doon viol. bu boobaa loi 20 ans yi wala 10 ans yi day dal ci koom. bu fekkee nag dañ koo nandal sàngara wala ñu drogué ko. loola it dafay dellu si viol bi avant
muy majeur mais bu xasee ba majeur rek wala mu xas ba am doom lu ñuy waxee viol. non man ku amul doom man comprendre naa la mais bu fekkente ne yow xamoo dara doon xale bu ndaw góor gi nga xam ne moo njëkk ci yow Sëñ Habib tey nga ne loolu du viol. déedéet. Sëñ Habib yow foo ñu xoolaat bu la neexee parce que man Sëñ Habib kaa bi moom sérieux na fi mu nekk nii man bu fekkente ne ñi nga xam ne dañoo am 22 ans dem 23 ans yooyu nga yor sa ndaw ni ma ko mën a waxee góor ñëw njëkk ci yow njëkk ci sa kaw nga taxaw ne loolu di viol même ku ko def lañ lay tëj prison du kii du bëri loolu du viol de viol daal li ma la si wax baat moom danaa si insister waat si magam jëmm daal duñ ko violé Miss Sénégal kenn violé wu ko. léegi Sëñ Habib foo teg ne Miss Sénégal kenn violé wu ko. waaw ndax comme nekk na Miss Sénégal yaa si gën a rafet si Sénégal te dafa am parcours. mooy Miss Sénégal. wala Miss régional door a ñëw Miss Sénégal door a dem Miss africain door a dem Miss mondial. kooku waaye sëñ bi dootul xale. bu ñu ko tëddee rek. ñaar yi ma la wax nii moo ci am. muy dañ koo nandal drogue rek wala ñu tuxaloo ko wala ñu nelawloo ko. tëddee loolu lépp bu ko defee moom. doo nangu ne ba léegi moom. ba léegi du ma nangu ne viol la déedéet. est-ce que xam na góor avant lui wala déet. même bu xamoon góor Sëñ Habib ka ko xam ne moo ko ñëw di tëddee loolu tëddee bi mu ko tëddee neexu ko. déet neex na ko ak neexu ko ndax moo ko njëkk si moom wala njëkku ko. moo ko njëkk a def wala njëkk koo def. même loolu moom wax dëgg fa yàlla loolu ñun ñëpp xamuñu si dara ndax moom moo ko njëkk a def wala njëkk koo def ñun ñëpp loolu wóoruñu mais tamit tey Sëñ Habib benn côté. Miss Sénégal bi man damay nangu ko ne li mu wax man moom laa àndal. moom nga àndal waaw moom laa àndal ci benn côté. parce que man dama jàpp ne tey bu fekkente ne jigéen nga même boo sëyee ba tas sax góor gi nga xamante ne def laa bett tëddee la. loolu viol la. waxatuma laa nag koo xamante ne danga ko fekk ci milieu muy liggéey nga dem tëddee ko ba pare bàyyi ko xam naa tey bu fekkee dañ laa tëddee menacé la doo am fitu wax ka ne kii moo ma tëddee parce que kooku daf lay ëpp doole boo xam ne ragal nga ne boo waxee mu indil la problème wala mu indil ko say parents te bu kenn bëggul dugal say parents si ay tuuxi doona wax dëgg yàlla parents am di duggul ci tuuxi doona ndax baay ji de waxoon na ko ne ko bëgguma nga dugg ci Miss Sénégal kon nag wax mag dina guddee mais du fanaan àll kon ba Baye ja waxee ne ko bëggumoon nga dugg si waru soon dugg li ko si fekk nii weddi waxi mag la ak waxi kilifa gannaaw weddi ne ko rek ala kulli haal mu dugg si jafe-jafe bii te kenn yu bëgg ko mooy boppam waaw kenn bëgg ko mooy boppam ala ko wax de moo bëgg jafe-jafe moo ko tey xam na ki ko tëddee day sóob waaw Sëñ Habib fii nag Sénégal nag wax dëgg fa yàlla boo amul doole même boo amul doole buñ la tëddee wee to nga xam ki la tëddee da ngay ragal a wax ne diw moom ma tëddee waaw waaye xanaa kon boobaa dootul jigéen joo xam ne ni yéen nekk na lim nekk di Miss Sénégal wax dëgg yàlla boo demee ba nekk Miss Sénégal kay wax dëgg yàlla dootoo ku ndaw si réew mi dootoo la ko tuuti dootoo la ko ñàkk xam-xam dootoo la ko ñàkk jàng du dëgg la kay kon kay wax dëgg yàlla baatu dañ maa violé dañ maa siif ak dañ maa kii non nañ dàq yooyu waaye magam jëmmal waaye xam na ki ko tëddee waaye damay bañ nga wax fi loolu classe scène gi dem fekk mag bu am 22 ans wala 23 ans ñu dem tëddee ko ne loolu du viol Sëñ Habib damaa bëgg nga wax ko ne loolu viol la balaa xale yi di jàng ci say wax de jàpp ne loolu du viol te loolu viol la man daal viol soxna si daal li ma si xam mooy li ma la si argumenté laa si mën a argumenté. mënoo ko weesu. déedéet wax dëgg d'accord naka nga gisee ñi nga xam ne apporté nañ ko soutien ku mel ni si Adji Sarr moom ñëw na jox ko soutien am ne ko viol dafa metti mu mel ni ko moom ku sa jaar ñëw na daal wax ay waxam ba mu neex. génnaat si soo kii bi. Adji Sarr mënta soutenir kenn Sénégal. mënta soutenir kenn Sénégal. déedéet ku mu fiy dimbale wala ku mu fiy jàppal tànk. mënu ko na dem si projet ba génn si projet bi door a mën a set. xam nga ni kii bu satul mënta jàkkaarloo kenn di wax moom mu ngi ni dafa am comme tuumal kooku nekk du dëgg projet bi ñu ngi ci kanam nañ lijjanti loolu balaa moo soutenir kenn xam nga nañ ma baal ci baat bi mais gannaaw gu lakk day bëgg benn gannaaw gu lakk waaw loolu la rek moom lakkale na kii gis na koo xam moom itam dafa lakkale muy Miss Sénégal il faut ñu ànd ñoom ñaara mën a ànd kon taal moom warutoon a génn déedéet warutoon a génn tey warta génn sax ndax moom dossier mu ngi ci dans le cours waaw mais ak lu mu mën a doon moom jigéen la kooku jigéen la xëy na xolu jigéen moo ko jàpp mu ñëw indi ko dooleem. waaw lu tax nag génnutoon ci yeneen événement yi xew wax
néeg bi nga xam ne kii moom dañ ko def comme liñ ko def mu door a génn wax comme moom lu bon lay sàkku lu bon a ngi nii ñoom ñaar ñoom ñu bon. ah non Sëñ Habib moom bul nangu bul jàpp ne kooku dafa bon man jàpp ma ne dafa bon. xëy na tamit ak lu mën a am njuumte la mënuma ne sax njuumte la parce que moom dafa xes a wax que ne viol ba pare. bu fekkoon lu mu tey danga naan njuumte la mais moom moo xes a teg ne viol moo am si kii bi kon na yoon def liggéeyam daal laa gis. waaw xam fi waanent di yoon moom mu ngi fi moom yoon dana def liggéeyam ndax dëkk bi dëkku droit la. waaw ala kulli haal ñu def liggéey bi. ba xam kan moo ko ëmbal. ak kan moo am ak moom doom ji. du dëgg. waaye nag nañ di bàyyi xel bu baax bu ñu nekkee ci comportement yooyu ak demuwaay yu toll noonu. parce que nit ki daal sa demuwaay bu tolloo fenn fi war ngaa xam sa bopp. ba xam fi ngay dugg xam ñi ngay waxal. waaye am na noo toll ci réew mi boo foyee sa bopp dañuy jàpp ne loolu moom du tayeef du loo xam ne ni donc nit la siif wala nit moo la foqarti. waaye sa tayeef dañ koy jàpp. waaw. d'accord ak lu mu mën a doon daal na yoon def li nga xamante ni moo di liggéeyam parce que jigéen la te jigéen moom mooy yaay jigéen mooy mag jigéen mooy raq jigéen mooy lépp tey bu fekkente ne nii baatu viol moom dafa doon xesa doon loo xamante ne ni dafa ñaaw même bu fekkee Miss Sénégal la wala leneen daa mel ni jigéen moom bu ñu lay violé sax am na ñoo xamante ni dañuy jékki-jékki ne du mujjee fenn mais ñun ñëpp ñu ngi ñaan yoon def liggéeyam ki nga xamante ne nii moo ko teg yoon teg ko loxo def li nga xamante ne nii moo war ci moom parce que même bu dul dara jigéen la te tamit yaay la parce que am na doom tey boo xamante ne ni mu ngi ak moom tey du xool doomam naan ko ana sama papa mu ne xaw ma sa papa wala sa papa lii ak laa ak laa moom tey bëgg na bu doomam siggee ne ko ana sama papa mu siggi ne ko sa papa ngi nii xëy na loolu moo tax tey mu génn ne dañ maa violé pour tey génnee baayu doomam waaye li may wax daal mooy doom ji nañ ko surveiller bu baax ñu surveiller ko bu baax lu tax ñu koy surveiller waaw ndax comme que naqadi na ko touché na ko ba touché yaay muy jooyu rëy yooyu am naa xel mu ñaaw lool ne buñ ko mettre dans la bonne condition boo sàggantuwul doom ji mën na si doxal loru waxtu wu doom ji loroon nag dañ ko woo ñu woo kan nañ ko woo moom mi Sénégal bi lu tax ñu koy woo bañ a woo si yoon lañ koy yóbbu Sëñ Habib lu tax ñu koy yóbbu ci yoon loolu parce que neexu ko dem nañ ba ne doom ji dafa xees dafa waroon a ñuul xam nga lu mooy wax ji yàqu yàlla bu muy bind yow daf la fa wax ne le doom ji maa ko war a ñuul wala maa ko war a weex loo yow tax ñuul nga tax nga doom ji ñuul non weex nga tax doom ji weex demewul noonu sunu borom yaxluqu maa yashaa mais moom deful dara xëy na tey dafa bëgg a xam papaay doomam rek loolu moo tax mu génn en public pour wax pour papaay doomam feeñ papaay doom ji gannaaw moom nee na yëgul bañ ko koy def na dem si test ADN dañ xam kuy papaay doom ji ñam sa cité yëpp nañu dem bu ñu demee dañ xam ko ko jur xam na ku ko jur waaye d'accord yow Sëñ Habib daal teg nga sa tànk ne Miss Sénégal bi xam na ku ko jur